ba nga xamee ni nii ñi ngi wax Touba Serigne Abdoul Ahad am lu mu fi digle am lu mu fi tere taaliba yépp di ci góorgóorlu seen kenn laay kàttan daf leen a jaaxaloon suñ nekkee nag feneen fu dul Touba naka la ñuy def waaye daf leen a wax ne leen fépp fu ngeen nekk te la fa siñ ba bëgg di ko fa digle ngeen di ko jëfe la muy tere ngeen di ko fa moytandu jàpp leen ne yéen a ngi ci Touba. Touba ci suñu biir la nekk Touba ci suñu biir ci lañu ko dëxëñ ci lañu ko denc ci suñu biir ci lañu ko dëxëñ ci lañ ko denc ak lam àndal lépp ñu ràbb ko ba mu àgg defar ko ba mu jekk nose ko nga xam ne nii ñu nosee bayiti xasiida yi ne la ñu ko nosee nga xam ne fi mu ne képp kuy moytu Sëñ Touba yow ci sa jëmmi bopp ak xasiida nga ko nose ci sa biir ba mu àgg soo ko xamee ak soo ko xamut soo ko yëgee ak soo ko yëgee ak buum la gu ñu raw tàmbalee ko ca suñuy maam jaarale ko ci suñuy baay indi ko ci ñun bu daal di cëppeeru ci suñu kaw nga xam ne dañ ñoo nosee niñ nesee xasiida yi ni lañ ñoo nosee nga nitam daal di koy doxañ denc ko ci suñu biir loolu moo tax léeg-léeg ngay mën a dem sax ba yëg yoo xam ne da lay ëpp doole doo xam fu mu jóge boo gisee murid yi jël yi ñuy daanu lu leen ëpp doole la lu denc ci seen biir loo xam ne fees na leen ba ëpp na leen nga xam ne su ne xoymet dañ ko àttan daf leen di moom bu mat sëkk boo xam ne daf leen di tàqaleeg seen sab am na ay mbir yu xóot suñ borom ko màgg la ko kawe la ko yéeme la ko doy waar la mënuma leeral lépp ndax su ma ko leeralee it du yomb a dégg waaye Touba boobu sëriñ bi doon fàggu ci suñu biir la ne ci suñu biir xol yi ak suñu biir xel yi ak suñu biir